قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi woon ci introduction bi nga xam ne borom téere bi ñu jàng muy bidaayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid borom di al imam ibnu rushd al hafid dafa ubbee téere bi benn laytaay goo xam ne sunu ko doon intitulé mën nañ ko tuddee muqaddimatun fi usulil fiqhi, noppalu ci benn introduction ci li ñu tuddee usulul fiqh, mooy fondement, mooy base, mooy règle yi nga xam ne mooy ci la ñuy ballaloo fiqh, règle yi nga xam ne moom la ñuy ci la ñuy sukkandiku pour mën a wax ci fiqh. moo tax introduction bi nekk lu am solo. ñu commencé woon ko, mu waxoon ne dafay wax ci ñeenti mbir. bi ci jiitu mooy asnaafu turuq allati tutalaqa minha al ahkaamu shar'iyya, maanaam yoon yi nga xam ne ci la ñuy jotee attey sharia yi ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo waxoon ne ñeent la. bu njëkk ba mooy ñu bëgg a xam atte bi yonent bi wax ko, lu mu wax, wala loo xam ne moom moo ko jëf ñu gis nii la doon jullee, nii la doon ajee, nii la doon wooree, nii la doon defee lii. wala loo xam ne ab jullit gu nangu njulliteem def na ko ci kanamam mu cautionné ko. benn bu ci nekk lu ñuy xamee ay atte lay doon. bi ci des mooy loo xam ne sharia da ci noppi waxu ci, mu ne boobu dañuy dellu ci texte yi, dañuy tuddee maqulu nas, maanaam texte bi esprit bi lan la. bu ko defee li alquran waxul wala li sunna waxul, ci esprit bi ci la ñuy sukkandiku. bu amee lu bees ñu nattu ko ci liñ xamoon jox ko atteem. loolu mooy mu ne ñett yi d'accord nañ ci wax ji ak jëf ji ak li mu cautionné. benn bi dañ cee wuute, muy qiyaas. ahlu zahir nee nañu lu sharia noppi moom da cee noppi, kenn du ko utal atte. waaye jumhurul ulama, muy majorité borom xam-xam yi, ñoom dañoo jàpp ne kay qiyaas aw yoon la woo xam ne xel sax nangu na ko. ndax texte yi dafa limité wu. bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee léegi yàgg na, li fi bees bëri na. bu fekkee lu texte waxul rek amut wala amaluñ ko àtte, kon àdduna tukki di. moo tax yow miy laaj benn borom xam-xam bu ne ko wan na fu ko alquran wax wala fu ko hadis wax, boo ko defee da ngay dugal sa bopp ci benn condamné boo xam ne dafa xat, doo ci mën a génn yow mi posé question bi. parce que moom nekkul ci biir condamné, yow yaa tëj sa bopp. moom benn esprit bu yaatu la ko lislaam jox. ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba léegi yii xew te bees, borom xam-xam dañ koy utal atte. danañ wax ne lii mooy atteem, dafa xaraam wala dafa dagan, te lislaam tudd ko fenn. waaye ñoom xam nañu fu loola fu ko alquran tudd wala fu ko sunna tudd, te yow buñ la ko waxee doo ko mën a xam. man ngaa jàng nangami at doog na
góor ga ndeke lii la doon wax keroog loolu moo doon sunu leçon bu njëkk ci introduction am bi moom la répétition est pédagogique jàppale ne dinaa ci ñëw di ci ñëwaat ngir mu sax incha allahu taala béteen bi ci des moo doon sunu leçon bi weesu gars yi waxoon ne c'est tellement compliqué waaw leçon bii weesu moom gars yi dañu waxoon ne affaire bi dafa compliqué te lu simple la mooy asnaful alfaz allati tutalaqa minha al ahkam min as-sam'i suñu waxee as-sam' li nekk ci li mu jàkkar lool mooy al aqlu dafa am al aqlu wa naqlu as-sam' mooy al aqlu maanaam xel ak texte sam' fii texte rek la ci jublu lu yàlla wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax wala borom xam-xam yi loo xam ne dañ ci am consensus loolu mooy as-sam' waaw kon bu fekkee ne dañoo dellu ci texte bi baat yi nga xam ne moo ñëw ci texte bi baat bi sens bi mën na yaatu loolu rek la bëgg a wax yaatu googu day tax lépp lu ci xaj rek ñu dugal ko ci mu jeex waaw bu ne sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen képp kuy sàcc rek dugg na ci biir doo ci génnee kenn de benn sàcc du ci génn ndax sàcc bu góor la ak bu jigéen rek kon kuy sàcc rek dugg na ci biir loolu mooy dégg nga mu ngi ko tuddee foofu mu ngi ko tuddee lafzun aam yuhmalu ala umumihi kàddu goo xam ne lu général la ñu ubbi ko comme ni ko texte bi ubbee dugal ci lépp lu ci xaj rek mu jeex beneen bi mu waxoon lafzun xaas yuhmalu ala xusuusihi baat bi nekk lu général moom lu particulier la njaalukat bu góor wala bu jigéen dóor leen ko téeméer yar mun a wax ne non jubluwu ci téeméer quoi daa wax ne nañ ko dóor yar yu bëri rek déedéet kon teg baatu téeméer bi lu muy jëriñ kon faw baat bi li mu attan rek lañ koy yen kenn du koy yen lu mu attanut loolu d'accord nañ ci mu desoon lafzun aamun yuraadu bihi al-xusuus baat mën naa ñëw fekk mu mel ni lu général la fekk lu particulier masalan benn waay tooñ la nga ne man daal nit ñi jaaxal nañ ma kan nga jublu ci nit ñi waa jooju tooñ la képp ngay wax man daal dëgg-dëgg nit ñi jaaxal nañ ma koo ci jublu ngóor mi la tooñ rek ngay wax waxoo keneen bu ko benn daal lan laa def ma ne ko déet saway man waxuma la yaa ni nit ñi ma ne ko waaw waxuma yow rek waxuma la waxuma kenn kii rek li moo tax may wax loolu aw waxin la waxin woowu nag soo ko xamul ci sharia mën nga ne xadis bi dégg nga moo tax fekk téere buñ traduire rek nga lire rek ñëw taxaw di discuter ak imam Momar Cissé yaa ngi def lëf yaa ngi def toj te yëguloo ko waaw naan non traduction baa ngi nii lire naa ko sawaay wala non arabe la man jàng naa mu ngi nii lii la wax sawaay defal ndànk laajteel kii lii fii lan la fi alquran di wax rek ñu wax la mu jeex fekkee moom nga bëgg a xam waaw dégg nga wala lafzun xaas yuraadu bihi al-umum baat bi mën naa nekk lu particulier fekk ñëpp a dugg ci biir waaw ñëpp a dugg ci biir waaw benn waay def dara nga ne dégg nga kii mooy ki baax jubloo ko ci moom jëfam ju rafet jim def jëf ju baax jim def nga bëgg a wax ne ku baax nii lay mel kon ñi baax ñëpp dugg nañ ci biir wax jooju loolu lañ jàngoon keroog ñu ne woon daa compliqué ma del siwaat ci simplifier ko yaakaar naa léegi simple na de jeex na foofu rek lañ ñemoon keroog mu indi woon ci ay misaal tey nag dégg nga ñu ngi ñëw dugg ci yeneeni mbir mu bees moo xam ne keroog dañ koo commencé woon sax waaye mënuloon a àgg sunu bind ba daal di taxaw foofu donte bi muy jeexal
lu mujj li mooy xaas dégg nga bi mu waxoon lafsun xaas yuraadu bihi al-umuum daf cee indi woon ay détails moo waxoon ne ñetti martaba la loolu tam leeral ko dina am solo baat dina ñëw nekk lu particulier waaye dañ koy jëfandikoo ci maanaam mu gën a yaatu mu jëloon ci misaal ci xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir la jëloon comme misaal yàlla ne araamal naa ci yéen medd ak deret ak yàpp mbaam fii baatu xinziir waxoon nañu ne baat bi day yóbbaale lépp luy xinziir ñun fii ci Sénégal xinziir ñu ngi koy firee li ñu tuddee mbaam xuux est-ce que loolu rek la déedéet baatu arab bi mbaam bële ne ci àll ba ñu koy tuddee ci tubaab sanglier wala phacochère bu mu ci mën a doon ci xinziir lay dugg li xaraamal yàpp mbaam xuux bii ci kër gi moo ko xaraamal mu ne woon lu dul nag loo xam ne tur bee daje rek waaye du moom comme li ñu tuddee léebéer ci wolof muy hippopotame moom it xinziirul baxri yi la tudd ci arab alors kon baatu laxmul xinziir dafa yóbbaale lépp lu yàpp xeeti mbaam yooyu nga xam ne même famille la même bu bii nekkee ci kër gi ba nekk ci àll bi ma def foofu benn moo tax li ñu tuddee taalil nañ ko bàyyi xel ñun ustaas yi masalan benn waay ni ñu ustaas lu tax yàpp mbaam xuux xaraam nga naan non parce que mbaam xuux dafa salte waa ci sobe lay dund kon boo yeewoon mbaam xuux mi fu saltewul di ko jox ceeb ak carotte ak nawe muy lekk léegi kon araamatul il faut faire attention xaraam ak dagan du mbir mi mooy dagan wala mu xaraam yàlla mooy daganal mooy xaraamal lu mu xaraamal mu xaraam lu mu daganal mu dagan buñ ko gisee noonu rek noppalu sinon di nga fi joxe benn théorie boo xam ne bu appliqué woo fii itam bu ñëwee fii day toxu waaw bu defee bañ a dugg ci loolu alors moo gën parce que mbaam yooyu yëpp ñoo yem waaw dégg nga ñu jëloon baatu uffin fi mu ne ci misaal yi laa nekk mbaam bii mooy lu général li lépp lu particulier yi mu jëloon ci comme exemple xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum biha ne yonent bi sam jëlal ci alali nit ñi azaka yan alal la ñu jël azaka yëpp déedéet dafa am alal yoo xam ne moo tax mu naan min amwaalihim rek mooy yi ñu tuddee xaalis asakaay keexe la ko ñoom imaam yi firé zakatu naqdayni wala boog jur gi dafa am yu ñuy jël azaka mooy xar yeeg nag yeeg bëy yeeg dégg nga ak gëlëm yi ak mbay mi tam borom xam-xam am na yu ñu d'accord ne ci la ñuy génne asaka yi ci des kenn ku ci nekk danga caa jël sa yoonu bopp dégg nga waaw ñu ñëwoon ci nag li nekk lu particulier te yor sens bu yaatu moo waxoon ne ñetti daraja la loolu laa nu bëgg expliquer sànq mooy al a'la la ko tuddee woon dégg nga at-tanbih bil a'la ala al adna wa bil adna ala al a'la wa bil musawi ala al musawi ñu natt ci lu suufe wala lu suufe ñu natt ci lu kowe wala ñaar yoo xam ne ñoom ñoo yem waaw yooyu moom la indi woon dégg nga bu fekkee ne lu demee ni fala taqul lahuma uffin la indi woon comme misaal li yàlla wax ne waajur bu leen wax uff léegi yow da nga ciy déggee ne loolu moo xaraam waaye dóor ko dagan na saaga ko dagan na weq ko dagan na matt ko dagan na
xiifal ko dagan na li mu wax mooy li gën a tuuti bu leen ko def ci lu leen di lor nga déggee ci ne kon gannaaw wax ne li ko ëpp kay waxi noppi tu noonu nga koy déggee kon doo wax ne uf la tere waaye daganal na nga bañ koo jox mu lekk wala nga bañ koo jox mu naan wala nga rafleel ko wala nga saaga ko wala nga def ko leneen da tudd li gën a tuuti pour wane li gën a kowe moog li gën a tuuti ñoo em ci xaraam nga ndax lépp lor waajur la ak dëngee ko la loolu dañ ko war a alors bàyyi xel waaw lu demee ni lekk alal lu jërim yàlla da koo tere lekk ko lakk ko demal ko ci géej gi yëpp yàq alal jirim la rek yàq alal jirim lañ la tere kon yooyu yëpp ñoo bokk atte ñoo yem mooy bu leen yàq alal jirim moo xam yàq gi da nga koo lekk parce que li ci ëpp lekk lay doon waaw wala da nga ko sàgganee sax ba mu yàqu toppatoo woo ko wala yu demee noonu yooyu yëpp day nekk loo xam ne moom borom bi subhanahu wa taala daf koy tere waaw kon yooyu mooy yiñ fi indi woon alors biñ fi jógee nag ñu indi gis nga yàlla yooyu mu doon wax lu général lu particulier wala loo xam ne daa général ñu jox ko sens particulier wala lu particulier ñu jox ko sens général léegi ci terme yi la koy waxee terme yi mu koy waxee lay wax léegi nag mooy suñu leçon tey bi mu ne wa haadihi imma an yatiya al mustadaa biha fi'luhu bi sighati al amri wa imma an yatiya bi sighati al khabari yuradu bihi al amru wa kadhalika al mustadaa tarkuhu imma an yatiya bi sighati an nahyi wa imma an yatiya bi sighati al khabari yuradu bihi an nahyu commencé woon nañ ko keroog ba wax ne leçon bii nii leçon wu langue arabe pure la leçon balaaxa la ci rhétorique ngay wax sax fi mu ne nii doon tooñ sas maam góor di ko wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a xóotu ci langue arabe li ngeen tëraloon fuqahaa yi dañ koo jël dégg ci loo xam ne yéen ñu ko tëraloon sax déggu leen ko ci ñu waxoon ne leçon bi mooy li ngeen di tuddee ci balaaxa la waxoon imaam keroog alxabaru wal insha waaw al amru wan nahyu xabar la wala insha ayyuhal balaaxi insha allah xabar mooy ñu ne la diw ñëw na information la mën naa wér mën naa bañ a wér insha nag mooy lu dul xabar rek mooy insha ci tënk bi gën a gàtt defal li ñu tuddee impératif ngeen ko wax ci français ah defal wala bul def ndigal ak tere ndigal ak tere loolu insha allah du xabar mu ne yii ñu doon wax ci nii la ko alquran di wax wala nii la ko lislam di waxee yàlla ko yonentam mën naa nekk benn ndigal bu ñëw waaw ndigal dafa am ay outils yoo xam ne ay yoo xam ne moom la l'islam di utiliser pour ne lii ndigal la bokk na ci baatu ndigal inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha ndigal yàlla digal na leen ngeen delloo dégg nga confiance yi leen borom confié woon loolu baatu ndigal la utiliser moo xam verbe bi la wala infinitif bi la masdar bi la wala leneen la ak façon verbe bu mu ci mën a doon ndigal la waaw dégg nga wala al fi'lu al mudari al masbuq bi laamil amri waxoon nañ lu demee noonu waaw li yunfiq du saatin min saati ku ci am alal dépenseel joxal soxna yi dépense bu doy bu tolloog sa am da ngeen loolu góor ñi alxuraan moo ko jàngale li yunfiq du saatin min saatihi ku ci am salaire u 5 millions del joxe dépense u 5 millions wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah nga xam ne 60 000 francs lay am salaire
nga joxe ca la ko yàlla jox ba yàlla indil ko lu ëpp loola mu yokk dépense bi da ngeen jigéen yéen itam dépense saxul benn place dégg nga ku la jox 200 francs demal jënd libaru ceeb nga sombi jënd benn limon naan ko ci jox xale yi ñu lekk dem kenn du xam ñi lekk ganaar ak ki naan sombi bu subaa waa ji am 300 000 francs jox la mu jeex ñu avancé mais jarul lii du ma koy def lii du ma ko togg sànni ko déedéet ndigal li daal mooy ku ne na nga joxe dépense lu tolloo la nga am mooy aaya bi yëpp li ñu fi dunaati min saati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah dama doon joxe ay misaal rek ci ndigal noonu la tëddee waaw léegi nag ndigal li mën na nekk siixatul xabari yuraadu bihi al-amr mën naa nekk li ñu waxoon loo mel ni yàlla dafa lay joxe information fekk da lay digal waaw ñu waxoon ci ñaari misaal keroog imaam lan lay waxoonati wal walidaatu yurdi'na yaay yi de dañuy nàmpal seen doom yi ñaari at yu mat sëkk informé wuñ la joxuñ la information dañ lay digal yurdi'na awlaadahunna maanaami impératif la na ngeen nàmpal yéen jigéen ñi seen doom yi ñaari at yu mat sëkk waaw wal mutallaqaatu tam yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quruu waaw jigéen ñuñ fase day jàpp yedda ñetti qur ñu ne mooy règle ñu ne mooy période bi muy set déedéet nañ ku ñu fase na jàpp yedda ndigal la donte formule bi du formule impératif mais impératif la mais ndigal la yàlla jox da lay ordonné waaw dégg nga loolu mooy beneen bu fekkee ne loolu mooy bu fekkee ne lu ñuy def la bu fekkee lu ñuy bàyyi la day ñëw bi siixati nahyi day ñëw nekk interdiction bu leer yi tere interdiction li koy wane bëri na bokk na ci baatu naha rasulullah sam an samanil kalli wa mahrul biga wa hulwanul kaahin yonent bi sam dafa tere dégg nga jaay xaj lekk njëgga dafa tere jigéen di jaay boppam di ci am xaalis dafa tere alal ji nga xam ne moom la nit di jëlee ci ak mbuxaaba tere mu leer tere ak ay dérivé am moo yi ci sosoo waaw wa yanha anil fahshaai wal munkar léeg-léeg tam baatu tere bi mën naa bañ a ñëw mais suñ ko waxee rek xam nañ ne tere la waaw lu demee ne al fi'lu al mudaari al masbuuq bi laa naahiya dafa am lu ñu tee ci arab laa naahiya laa boo xam ne mooy bul def waaw bul def bu ko fi jëlee bàyyi fi tark baatu daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka am na baat yoo xam ne suñ ko waxee rek tere la donc nekkuñ ci leçon boobu mais damay joxe exemple rek waaw loolu itam léeg-léeg mu yore maanaam moo xam ne dafa mel ni yàlla da lay informer ci lu mu tere fekk sens bi tere lay firi moom itam bul def lay firi waaw bul def lay firi lu demee ni wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaqqi wala yaznuun yàlla mu ngi tagg ay jaamam walladina laa yad'uuna ma allah ilahan axara mooy ñi nga xam ne dégg nga du ñu jaamu leneen lu dul yàlla laa yad'uuna ma allah ilahan axara wala yaqtuluuna an-nafsa allati harrama allahu illa bilhaqqi du ñu rey bakkan ci lu dul dëgg wala yaznuun ñoom de du ñu njaalo lan la la bëgg a wax bul jaamu lu dul yàlla bul rey bakkan bul njaalo waaw tere la même bu fekkee siixatu amr la informe dafa mel ni da lay informer rek waaye daf lay digal donc dafa mel ni da lay informer da lay tere laa bëgg a wax da lay tere waaw mu ne nag ida atat hadihi al alfaz bi hadihi siyaq moo yim doon wax lu yaatu wala lu xat
bu fekkee ne dafay ñëw ci formule bi muy defal bul def ak liggéey liy tegtale def wala ñàkk a def fa hal yuxtamalu istinaau alfi'li biha ala alwujubi aw ala alnadbi ala ma sayuqaalu fi xaddi alwaajibi walmandubi aw yutawaqaf xata yadulla aldalil ala ahadihima fiihi bayna alulamaai xilaafun madkurun fi kutubi usuli alfiqhi wa kadalika alxaalu fi siyaqi annahyi fa hal tadullu ala alkarahati aw altaxrimi aw la tadullu ala waxid minhuma du farata wala day wane ne dafa dagan rek bu la neexee def bu la neexee bàyyi ma ne loolu boroom xam-xam yi dañ ciy wuute ci téere yi nga xam ne moom la ñu tuddee usulul fiqh dégg nga wuute boobu leeral lañ ko maanaam ñëwul pour wax ci mais da lay avertir rek mooy buñ commencé jàng téere bi dinañ dem foo xam ne yàllaa digle boroom xam-xam yi kii ne farata la dañ ko war a def kii ne ko non non àggul ci farata sopp nañ ku ko def rek ku ko def am tiyaabu mais ku ko bàyyi kenn la duma keneen ne non non dafa dagaan rek kum neex def kum neex bàyyi sax lay firi loolu mooy wuute bi boroom xam wuute ci ndigal su fekkee tere la ndax lu yàlla tere rek da ngay wax ne dafa xaraam wala dañ koo sib wala du benn ci ñoom ñaar sax loolu itam boo demee ci téere yi jàngale usulul fiqh wuute ba leeral nañ ko fa du ci borom xam-xam yi wuute kon d'ailleurs consensus sax amu ci waaw tere yeeg ndigal yi amul consensus ci ne tere boo gis xaraam la wala ndigal loo gis farata la waaw ndigal dina jëpp te du farata dañ koo sopp rek ndigal dina jëpp ba pare te du farata du lu ñu sopp bu la neexee def lay firi bu la neexee bàyyi waaw léegi mën naa ci indi ay misaal ngir mu gën a ñu gën a comprendre daal waaw mën nañ jël boobu mais boobu al amru ba'da al xasri la ndax dafa am lu ko jiitu dafa am introduction bu ko jiitu mën naa am xaju fi mais mën nañ koo jël waaw moo wax na benn ndigal yàlla moo wax ci alquran ne ajjuma bu julli gi pare dem leen doxi seeni soxla fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillah est-ce que obligatoirement da nga war a génn ga jàkka ji dem wala mën ngaa dem sa kër tëdd wala foofu da nga war a génn dellu ci liggéey ba dem liggéey fantasiru fil ardi boobu na ngeen tasaaroo ci kaw suuf est-ce que farata la ba ku génnul jàkka ji am bakkaar xam nga ndigal moom boo ko deful am bakkaar wala boog yeeyoo ngay duma ay mushkila kabira waaw léegi nañu jël bëgguma compliquer dafa tudde al amru al mujarradu dafa am al amru ma al qarina am leçon bi boo demee téere yi noonu lañ koy détaillé dafa am ñaari façon ndigal boo xam ne dafa ànd ak luy wane ne bii farata la ku ko deful yee ngay dumay yàlla mooy bépp ndigal boo xam ne yàlla da caa teg ci ñàkk def gi tëkku wala mu teg ci ay daan fii ci àdduna ma joxe ñaari misaal yooyu wax naa ne ñëw njàngale leçon boobu feneen lañ koy jàngee bépp ndigal boo xam ne yaa def cee teg wala yonent bi teg ci tëkku nit ki ay dumay àllaaxira wala mu teg ci ay dumay àdduna yu ñu war a def day wane ne loolu farata la dañ ko war a def wala mu rëbb ki ko deful rëbb menacé ko moo xam fii ci àdduna la safara ko dëkkoo jëlal ndigal bu mel ni joxe azaka lu ci yàlla wax
ci alquran inna lasina yaknizuna dahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim ñiy jël asaka thésauriser ko bañ cee génne alal laa bëgg a wax alal bañ cee génne asaka yàlla nee na ne leen mbugalu mu métti mu leen di xaar bés penc loolu day wane ne jox génne asaka farata la ndax tëkku na ñi ko dul def tëkku na ñi ko dul def kon ndigal lu ànd ak tëkku rek day wane ne farata la waaw mën naa ànd ak dumaay àdduna même asaka bi ñu waxoon mën nañ koo jël yonent bi sax moo wax ne ku am alal bañ a génne asaka fa inna axiduha wa chatra malihi xurmatun min xuramati rabbina yàlla da koy amandé mooy danañ jël asaka ji bu bari xaaj alalam moitié bi ñu jël ko dugal ko ci trésor public waa ji am na 1 milliard ne du génne asaka danañ jël asaka ji ba pare milliard boobu ñu xaaj 500 millions yi yóbbu ko trésor public bu l'islam mu nekk amande buñ koy teg kon yarub àdduna ngi noonu bu dee tere bi tam noonu la ci la ñu xamee ne su àggul foofu rek jàppal ne du farata dañ koo sopp waaw dañ koo sopp wala sax àggut fa mooy bu la neexee def bu la neexee bàyyi moo tax bul sukkandiku ci aaya boo gis wala hadis rek bëgg obligé nit ñi obligatoirement nañ def nangam parce que yàlla moo ko wax déedéet àggul foofu waaw loolu itam feneen lañ koy jànge benn waaye mos na maa woo téléphone oustaz li misaal mii may joxe pour xàmmee ci l'islam dafa am solo moo xam yow mi am xam-xam la wala yow mi xam lu tuuti wala lu xaw a bëri tuuti waaye def maa woo oustaz da ngeen def naka waa kër gi waaw dama doon laaj wat sikkim léegi farata la ci lislaam wala dañ koo sopp wala dagan na ma ne déet farata la wala dañ koo sopp wala dagan na luñ digle la dégg lu baax li ma wax de lu ñu digle ci nga naan farata la wala dañ koo sopp wala dagan na ma ne ko waaye wat sikkim dañ koo tere diggante xaraam la ne ak sib xam nga ni ma wax baax di ma laaj ndax wat sikkim dañ koo permettre nit mu def ko déet wat sikkim lu ñu tere la c'est interdit léegi interdiction bi àgg na ci xaraam wala sib loolu la ñuy wax waaye kay kenn du ne farata la wala dara nekku ci ñemoo koo wax dara ngi ci parce que yàlla da koo tere ak ab yonentam waaw même boo ne woon sax dañoo digle ñu bàyyi sikkim xam nga loolu lañ digle ba pare tere ku ko wat lépp lu ñu digle maa ngi compliqué mbir yi lépp lu ñu digle bu fekkee du farata gi bàyyi gi dañ koo sib al amru bi shay'i nahyun an diddihi sariya bu diglee dara rek daa tere contraire ba bu ne bàyyi leen seeni sikkim mu gudd loo ciy déggee bu ko wat waaye yow watoo de daa mel ni watoo de man it nag watuma li ma ama tuuti rek nii la toll mosuma ci laal dara li la ma yàlla sédd gërëm naa ko maa ngi ko fi bàyyi léeg-léeg ma xaw ko def nii dégg nga wala xasoo ma la xar ci waaw kay acca kon yooyu la 4 minutes imam ne na 4 minutes kon fii rek lañ mën a yem ndax sinon dañuy duggaat ci leneen lu beesaat kon ne 4 minutes yi ñu doog a jël mais ala kulli xaalin 4 minutes yi moom lu bees laay def di imam te lu bees moom mënuñ cee wax dara ci 4 minutes ndax buntu bu bees la bàyyil ñu taxaw fii rek tey
incha allahu taala bàyyi leen ñoom ñu pose seeni question ba defee ñu mën a développer. barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jazakumullahu xayran. leer na nañ ñi. ah bon xam naa waaw macha allah su fekkee am na kuy leer na ci li ñu doon wax bu defee ñu jox ko kàddu 6h pile ñu arrêté incha allah su fekkee waaw imam. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. amr yi ak kii voilà su fekkee ne seex ala seex boo xam ni sariya ba jaazir comme ñu wax kii ba amul benn sawar wala fere waaw te doon loo xam ne lu war la déedéet waaw sarix beneen problème la. al amru qad yakunu sarixan wa qad laa yakunu sarixan. waaw léegi su fekkee ne léegi ni ñu koy posé rek mooy dalalatul amrul mujarradu anil qarinati maaza tadullu mu jeex. su fekkee ne ndigal li dafa ñëw te amul lu ànd ak moom luy wane ne lii du farata. xanaa ma jël ci misaal bu simple. yonent bi sam doon na lekkandoo ak benn xale ñam. xale bi loxo bi di dem fu nekk. yonent bi téye ci loxo bi ne ko yaa gulaam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. gone gi waxal bismillah. samillah lekkeel sa loxo ndeyjoor. samillah ndigal la waxal bismillah. lekkeel sa ndeyjoor ndigal la. lekkal sa kanam ndigal la. ñetti ndigal. est-ce que ndigal yooyu farata la ma laaj leen. leerul waxal bismillah leerul. lekkal sa loxo ndeyjoor leerul. te lekk sa kanam leerul. est-ce que farata la. hadis bi yor encore est-ce que farata la ah. du farata ndax gone gi du mukallaf. amr ta'dib la noonu lañ ko tuddee amr ta'dib maanaam dañ koy yar rek di ko jàngal tegginu lislaam waaye bu fekkoon ne lekkee na càmmo it deful bakkaar ndax gone la amagul bakkaar dégg nga boo xuloon bismillah amul bakkaar bu lekkuloon kanam amul bakkaar waaye faaw ñu yar ko ci tegginu lislaam ba miin ko balaa màgg. xarina bi mooy anna al muxaatab xayru mukallaf. waaw noonu nit ñoo xam ne nekkuñ ci jàngale leçon boobu ci usulul fiqh dañuy joxe ay exemple yu ñu mën a comprendre maanaam ndigal li mën naa leer nañ ñi wér kéng te du nekk farata ndax dafa am lu mu àndal luy wane ne du farata ndax ki ñuy waxal farata ak sunna amagut ci moom dañ koy yar rek boobaa amr ta'dib lañ koy tuddee moo tax dafa am ay xeetu amr dañ koy xaaj ba xaaj ak juróom-ñett wala ñaar fukk sax ma demee ci al mustasfa lil imam al Xazali bokk na ñi ci gën a détaillé mais loolu du ah waaw wa kulu washrabu dee leen lekk ka naan ana séeréer si dee leen lekk ka naan ba fajar xar bàyyil ma simplifié ko bu fajar xar kon guddi gi yëpp da nga fi nekk lekk di naan rek maanaam dagaan na ngeen di lekk di naan fekk fajar xarul rek waaye nekkul ne par force ngay lekk di naan bañ na salaatu xayru mina nawmi nga doog a bàyyi donc noonu lañ koy comprendre waaw julli ci moxtaar waaw je comprends moxtaar mooy waxtu wu njëkk wi ci waxtu julli d'abord dañ koy tuddee waajib muwassa maanaam farata joo xam ne waxtum dafa yaatu waxtu wu yaatu mooy loo xam ne mën nga cee def xeetu lañ la ci sant muy julli mën nga cee julli def ci yeneen naafila yu bokk ak moom naafilaay julli ba pare def ci yeneeni jaamu yàlla yu bokkul ak moom
waxtu julli mën nga cee julli naafila ci loo bëgg naafila ci naafilaay julli saraxe ci waaraate ci conférence ci def ci lu ne waxtu wi des rek nga la jeexagum loolu mooy kon waajib muwassa la léegi nag ñun waa ngirum Malik ñun dañoo xaaj waxtu yi muxtaar ak daroor yi waxtu yi nga xam ne moom la ñu taamu ñu julli ci boo ci jullee moo gën lii wane ne moo gën yeneeni mbir la saari'u fastabiqul xayraat wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun yooyu aay yi wax fafirru ilallah aay yi jàngale ak hadis yi jàngale baadiru bil amali salihati yi wax ne na ngeen gaaw ci jëf ju baax njëkkalante leen jëf ju baax bu yàlla wootee rek départ leen yooyu mooy wane ne julli ci waxtu muxtaar yi moo gën mais du baatu sax julli ci waxtu muxtaar bi moo ko tegtale mais yeneeni référence mooy wane ne moo gën waaye terewul boo ci julliwul itam amoo bakkaar waaye ñàkk nga nag ngëneelu julli ci njël benn waxtu wi rek lañ lay wax feeg waxtu wi jeexul rek boo ko julliwul ci muxtaar wi julli ko ci daruri bi baax na alhamdulillah waaw léegi nag gannaaw jàkk yi ñun suñ jàkk yi baax na ci muxtaar man la ñuy julli baax na aca bismillah dernière question. waaw man sama question bi daa xaw a question ndax dañoo nodoon imaam bi ñëwagul alors 2h15 jot am ko ku naan nay bi nekk ndax su ngeen julewul da ngeen a weddi yonent bi ndax daa waxtu bi su jotee da ngeen war a jub. xam naa séeréer la ñoom comme ay tuubeen lañ dañoo xër lool rek imaam dañ koy xaar. mais moom indi na ci foofu sax loolu ci biir. waaw séeréer la buy wax ngeen ne parti di ko seetaan bu ko defee defaat ko day mer génn jàkk ji bu subaa mu del siwaat imaam dañ koy xaar imaam sunna la waaw imaam dañ koy xaar xam nga nodd mooy lan kaay leen julli si bu fekkoon ne imaam daa ñëw rek kàbbar ñi def duñu agsi di kon moom faw mu xaar leen moom it nañ ko xaar tuuti fa am teggiin boo xam ne moom la jàkkay doxee loolu itam jàkk yi war nañoo toogaat jàngale adabul masjid en général waaw comportement wu jàkk bi jullit war a am ci jàkk dañ ko war a jàngale kenn ci magi Sénégal taalif na ci téere bu baax xaw ma ku ko fi xam Haaj Malick Sy rahimahullahu taala Haaj Malick taalif na ci téere bu baax ci teggiwu nu jàkka dem leen ngeen wuti ko jàng ko wasalaam kon jazakumullah xayran waxtu wi jot na kon àllarba bii ñëw amul ba ca topp moo amaat tombé fukki fan ak ñett incha allah mu demee kon ci le 13 waaw léegi xam nga nu ñuy def nañu xool mercredi prochain bu fekkee ne yàlla def na ñu am ci jot ay diggante lundi mardi après dinañ confirmer ko defee ñu jiital leçon bi quoi loolu mën naa nekk incha allah barakallahu fikum قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين